Lili muraigan ne kullu masan te du masadan du den ba abadan Lili muraigan ne kullu masan te du masadan du den ba abadan Lili muraigan ne kullu masan am contente ma bu baax ci sen teewate ci bes bi ndax ñepp xamnañ ne wote yomb na way ñu wuyisi la mo jafé kon tay buñu gisé ngeen def ay djégo comme niko al amin waxé ngeen ñew ba fi tay pour féké li nga xamantene ni moy suñu gisé bi pour ñu mëna xamanté pour ligéy bi gëna yemb dañ ci contente trop am ci mbékté bu baaxa ba tay nak ñu am fi thème bo xamantene ni luñu yag waxtaan na thème bo xamantene ni ay yaasay da wax nañ ci ay oustaz wax nañ ci mais nak jamono ni mel ndax da ngay wax rek ñi ñoy jël jëfëndiko ñi ci dess bayyi non duñ ko jëfëndiko waye ba légui dañ ci sant yalla sagam amna ñi nga xamantene ñu ngi dégg di top ñun duñu sonu té duñu tayi sagu dañuy nekk ci li nga xamantene mom lañu borom bi subhanahu wa ta'ala digal ñu commencé ko ci li nga xamantene moy association bi nga xamantene moy al busra bi nga xamantene ñu ko créé le 24 octobre 2022 mu nekk association bi nga xamantene dañ ko taxawal ngir jappalé suñu morom jigen ni ci walu mouray ndax gis nañ ñi nga xamantene ni bëgg nañ muru mais amuñu doole bi wala bëgg nañ muru mais amuñu ñi nga xamantene ño nekk seen ginaaw pour taxaw leen légui al busra nak ñew taxaw né képp ko xamantene ni am nga soxla bo xamantene ni dafa jëm ci walu mouray kon yow doto amati benn problème lu jëm ci lool tank ñun ñoo ngi yegg lool yow sa walu jafé jafé ci lu jëm ci walu mouray ñun dañ ci taxaw inshallah buñu ci yalla jappalé mouray nak mu nekk lo xamantene ni farata la ci bép jigéenu julli borom bi subhanahu wa ta'ala moñu ko sante jaarale ko ci yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam kon dafa nek lo xamantene ñun ñepp dañ ko wara def kenn waru ci fo te kenn waru ko defé defin bo xamantene ni nekul luñu santane te borom bi lepp lum la sante rek amna yoon bu mu la ko jaarale pour nga defé ko ko non kon kenn ku nek ci ñun nga xamantene ñoy jigéen ni war nañu farlu ci lool ndax borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wax yonnati bi ya ayyuhan nabi قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن من وخال سي ساي سخنا سي جيجين جولي ني ساي سير كيب كو خامتاني موي جيجين لا ريك دا واخو مو مور اي اورام داخ كات تي مور بوبو نون سي لا ني ريتيه نون ني ميغا خامتاني نيو جيجين داخ وي ني ساي اورا دو لين لودو لو خامتاني ني اكسبوزي سا بوب لا ndax jigen da am lo xamantene ni borom bi daf ka def ci mom tay xale bu jigen bi bu rombe rek da ngay gis xale bu gor bi day am lu mu yek ci yaramam te lol lepp borom bi xam nako suñu ndax mom moñu bind lu mu def rek xam nako mais bu bindé ba paré nañu def len li amna lu ko wara kon waru ñoo fowé lu jëm ci walu mouray dañ ci wara farlu taxaw ci def ci lepp li nga xamantene ni moy luñu war bu ëllëgé duñu rus ci kanam borom bi subhanahu wa ta'ala bu gënde ci aya bobu yonent bi ñewat ci benen hadith comme ñun ci alquran ak hadith ak lañuy tonku duñu tonku ci lenen lo gis rek mom neen la ndax ñun luddul yonent bi ak yalla borom bi subhanahu wa ta'ala lenen yep ay neen la parce que nit ñi mom ñu ku nekk da ngay wax sa gis gis wa ñun suñu gis gis day joge ci waxu yonent bi ak sol yalla subhanahu wa ta'ala yonent bi neena al mar'atu kulluha awra neena jigen bi yaramam yep awra la ma ada wajhaha wa kaffayha neena bamu dess kanamam ak tikki ciaram moy li neena lol la borom bi maye pour ñun jigen ñu genné ko waye sama mam daf may wax rek neena jamono ji ñu nekk ni lepp lu jigen neub rek jigen genné nako kon ñin ñi nga xamantene ni ñoo ngi jema neub nañ ci sax ndax bis buñu bayé rek ñi feñal dina bari té bu bëré lol da fay nekk mbugal ci suñu ñi ñepp te ñaan ñu ko yalla ndax mbugal yi ñu gis ni yépp xam nañ ni ka liñu toñ suñu borom subhanahu wa ta'ala mo bari yalla du jéki jéki rek waccé ay mbugal bu ko défé rek amna lu ko wara té gis nañ ni dëkk bi doyna war bëpp doy war go xamantene ni sutura amatu fi yermandé amatu fi lépp lo xamantene lu bax la rek ñoo koy sofantal ba légui mi ngi commencé wañé ci suñu société képp ku ci ko sa gis rek amna iñaan bu muy yoréel sa morom mi ngi ko dencal ci xolam te lol lepp nekul lo xamantene yonent bi daf ko don santane yonent bi ci lu bax lañu don digal
ci lu rafet lañu doon wax ñu ray ko ci te ci la nek ci la fi nek ba kéro mo fi juggé kon nit ñi dañ ko wara sambu baruñu ko selfañe dañ ko wara japp nek ci taxawu ci bobu ëllëgé inshallah ñun ñëpp duñu nek ñu xamantene ni day ñew dal suñu kaw mais dañuy am dëgg taxaw ba buñu laaje ñu mëna sédel suñu bop lolu motax borom indil ñu hadith ak alquran pour ñu tëmku ci képp ku tëmku ci alquran do am lénu lu lay jaaxal bu soobé yalla ndax alquran ëmb na lépp lo xamantene ni mi ngi ci biir aduna bi ku jaaxlé rek déllu ci alquran mais bala ngay jaaxlé lutax do dem ci alquran alquran bo jitu won lépp dem fa lépp lo bëgg xam dem fa mais duñ ko def dañuy bayyi ba nga xamantene ni fim tolli jaaxlé nañ amatuñu fuñu dem ñu doona nak ah nañ déllu ci alquran ndax ko xamul fo dem da ngay déllu fa nga joggé won ndax amuñu fenn fu do wax alquran ci lolu tubab bi dag ñew mom mi nga xamantene mom neena moy jappale iblis ñew na la yow ko jigen ki ñu rekul sa liberté la am nga ci droit bu la nexé simbe ko solo lu la neex waye yow ci sa conscience war nga xamne kat ki lu may wax ni jëmele wu ma fenn lu dul ci safara ndax wéñu say awra baaxul yow boko défé rek yow ñi koy def yang koy def du rombu nit ñi mais yow do nek à l'aise parce que di nga dox ben di nga nek ci ben état da ngay sentir ni ko yow mi ñun ñang lay xol mais xol bobu du nekul pour dañ lay xol pour am ci plaisir de mais xol bi dafa wara am len lo ci wara jangate tay bo mu rué rombu fo rombu dinañ la wax ma sha Allah te buñ la koy wax sa duñ ko tay yalla moko def parce que yalla lu mu santane rek amna lutax mais tay bo solé lu bon ñen ci goor ñi dinañ la apprécier de way ñen ñi duñ seug ngir bañ la xol ngir baña jox sen bop bakkar te kenn ku ci nek war nga moytu di jox sa morom di outal sa morom julit bakkar ndax sonu bon wessu nga romb ay julit tok nga romb jige ay goori julit tok nga sonu bon di len romb yow am nga bakkar mais yow joxale nga len bakkar na xol am ñoo xamantene mënu ñu xol delu rabbu basar ñu mënu ñu bari mënu ñu ko parce que kenn ku ci nek tamit nit nga nit mom nit rek lay doon ba kérok muy faat kon ku ci nek warna bayyi xel ci lool ma ci soñu sama morom jigen yep ne len nak muru biñuy muru ni nekul luñu war mod nekul mod nekul ta bi nga xamantene sedday dafa jot dañu wara muru dedet farata la ci bepp jigenu julli kenn ku ci nek bu ko xamewé non rek dundam da fay yomb ndax ginaaw ba tuba bi waxé lol ba paré borom bi dafa ñew ne dedet jigen or la jigen wurus la mu ne jigen galam la am nga lutax wax lol parce que wurus ak galam ak wax bo dox ci mbéd bi mu fekk ko fa fo dem gis fa or wala wurus da ngay fekk ñu denc ko denc bo xamantene ni denc bu bax la bu muccu ayib la kon yow sa yaram bi boko jëlé exposer ko moy exposer nga or wala wurus té lolu yaakaara ni kenn duko def ah yow jigéenu jollit bi ngir yalla samal sa bop jigen dafa wara xam fu muy tek tankam xam mom moy kan xam ni ciiram bi fay ciir bi koy borom bi jox subhanahu wa ta'ala dafa reuy waru ko fowé nañ bayyi xel su lolu buñu top jamono parce que nenañ jamono mo débé non ta bi mo laaj lool ta bi laaj ko ta bi lu mu laaj moy ñu jaamu yalla te xamné ku nekk nga wax akhiru zaman deug la ñu ci akhiru zaman ndax sax ñu gis ay wone yo xamantene ni chaque jour ñu xamne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxo nañu li buñ ko gisé ñu nga xamne ñoo ci mujjul jamono té chaque jour ñu gis lu mel non té taxu ñun ñu tit kon ñun lan mo ñu wara tital ñun julit ala lan mo ñu wara tital lepp lo xamantene yaronte bi waxo nañu bo le ko gisé moy waral mujjul jamono té ñun ci chaque jour ñu dégg bu bes chaque jour ñu dégg ko mais taxul du ko gor ki moy tit té ko du ko jigen ci du tit man lool daf may tital torop wallahi ndax julit amna fo tollu da nga wara anier xalaat sa borom lan mo tax mu bind la baye la fi ndax borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wax ne xala man bindewuma len fi pour ngeen nek fi di kire dama len bind pour ngeen jaamuma ngeen tabax sen aljana ngeen ëllëk bo len démé do len am ben lay bo xamantene ni lu dul ni lu bax la def ba tay ji ma wara dem aljana buñ la laajé sa jull nga mëna tont buñ la laajé lénen ak lénen nga mëna tont mais man amna gatché ëlëk ma tassé ak sama borom mu may laaj lan nga defon nga sëgg lool yalla ñu ci yalla mu sëgg
yalla ñu yalla jappalé ba lépp lo xamanténé ni borom bi daf ñukay laaj ñu taxaw ci mën ko ko tol ci sigi nak and ci ak fierté won ke ni lépp ñu ñu dëgëlon def nañ ko ndax ñu wat ci muraay rek ba lég comme ni mako waxé jigeen wurus la té wurus dañ ko wara sam kon nañu sam suñu cëri nekul ni ka dañu wara genn rek dañu wara muru ci bir kër gi dañu wara muru ci bité dañu wara muru ndax yow mi xalé bu jigen so démé ba mesure amato droit di feñal sa yawra ci ko xamantene ni warna la mëna tak lolu dafa am solo dañ ko dañ ci wara bayyi xel ndax tay da ngay gis xalé bu jigen bu nekk ci bir kër né suñu bir kër la nekk duma muru non dédét yaangi seen bir kër mais am nañu fa nekk ño xamantene mat nañ la jëkkat waro muré ko ci seen kanam lolu même bu nekkul l'islam dafa ñew wax ko sa yow ci sa bopé yow mi nga ci sa conscience bop war nga xalaat né lolu rafetul encore xamantene war na mëna nek sa jëkkal nga nek ci biir kër gi ngay sol